Hi and welcome to your English class. ñu lay fàttali ne ngir jàng mu gën a mucc ayib xoolal jàngale yi ci nu ñu toppante. Tey nu fas yéenee gis nu ñuy waxee li ñu nekk di def ci jamono bi ñuy wax ak fan lañ koy jëfandikoo ci suñuy jëflante. Loolu mooy present continuous and its use. Present continuous and its use. Kon soo noppee ñu tàmbali. soo bëggoon wax maa ngi nekk di jàng ab téere nii dangay wax I am reading a book. I am reading a book. soo bëggoon wax yow wala yéen a ngi togg dangay wax you cooking. You are cooking. soo bëggoon wax njiitu réew mi ngi wax dangay wax the president is speaking. The president is speaking. mën nga wax tamit he is speaking. He is speaking. soo bëggee wax mi ngi jëfandikoo ordinateur bi fekk muy jigéen dangay wax she is using the computer. She is using the computer. soo bëggoon wax ñun ñu ngi nataalu dangay wax we are taking a selfie. We taking a selfie. soo bëggee wax ñoom ñu ngi seetaan télé dangay wax they are watching TV. They are watching TV. ngir gën a firndeel ne li ngay wax mi ngi am ci jamono bi nga koy wax mën nga yokk ci ginnaaw wax ji now wala right now. Now, right now. mën nga ci yokk itam at this time. At this time. loolu moo lay jox I'm reading a book right now. wala I'm reading a book now. wala I'm reading a book at this time. Now, right now ak at this time ñooy firi fi mu tollu nii. kon dangay gis ne soo bëggee wax li nga nekk di def ci jamono bi ngay wax dangay jël subject bi nga yokk ci bii bu nekk present mooy am is wala are. nga yokk ci verb bi mu jeexee ing ci bind mooy ing. nga yokk ci complement bi nga yokk ci now, right now wala at this time. ci grammar li la ñuy woowee present continuous. Present continuous. mën nañ ko woowee tamit present BING. Present BING. léegi ñu dikk ci naka la ñuy jëfandikoo present BING ci suñuy jëflante. niñ ko gisee léegi mën nañ ko jëfandikoo ngir wax lii am ci bi ñuy wax. mel ni soo bëggoon wax xolal jiitu réew maa ngi wax dama naan look, the president is speaking. Look mooy xool. soo bëggoon wax déglul rajo baa ngi wax danga naan listen, the radio is speaking. Listen mooy déglu. Listen. su ngeen doon nataalu am kenn ku naan la nañu dem danga naan ko wait, we are taking a selfie. Wait, we taking a selfie. Wait mooy xaaral. Wait, wait. soo àndoon ak sa xarit ngeen di def lu ngeen di tere nga gis ab takk der di ñëw danga ko naan run, the policeman is coming. Run, the policeman is coming. mooy dawal takk der baa ngi ñëw wala alkaati baa ngi ñëw. su doon dafa am kenn kuy bëgg a génn fekk muy taw nga bëgg ko wax jëlal sa parasol ndax mi ngi taw danga ko naan take your umbrella, it's raining. Take your umbrella, it's raining. kon dangay gis ne lu ëpp ci li ñu jëfandikoo present BING day fekk ñu bëgg indi ay leeral. li ëpp ci liñ koy jëfandikoo dafa am lu ñuy wax ba noppi ginnaaw gi ñu ciy indi ay leeral. dinañ ko jëfandikoo itam ngir indi ay lay. mel ne su la kenn ne woon daa bëgg nga ànd ak moom fenn suba soo ko bëggee wax duma ko mën ndax damay liggéeyi danga ko naan
I'm sorry I can't. I'm working tomorrow. Gis nga ne donte jëf ji ñëwagul suba la da ngay jëfandikoo present BING mel ni bu doon dafa am ku sàkku ci Moodu mu ñëw këram suba yow nga bëgg ko wax ne Moodu du mën a ñëw ndax dafay tukki danga ko naan I'm sorry he can't. He is traveling tomorrow. Kon ci tënk present BING ci ñetti tolluwaay lañ koy jëfandikoo bi njëkk mooy ngir wax li nga xam ne dafa nekk di am ci jamono bi ñuy wax wala ñu wax lenn di ci indi ay leeral wala ñuy joxe ay lay léegi fexeel nga wax lii ci anglais Moodu mi ngi nekk di football maa ngi nekk di dawal yéen a ngi nelaw xaaral dañuy lekk xoolal ñoom ñu ngi seetaan télé déglul njiitu réew maa ngi wax soo noppee nga xool tontu yi léegi ñu dikk ci négative form léegi soo doon waxtaan nga bëgg a wax ne nekkuma di wax ay caaxaan maanaam dama dëggu ci li may wax mooy I'm not joking. I am not joking. soo ko gaawalee mu nekk I ain't joking. léegi su amoon kenn kuy liggéey te jëfandikoowul jumtukaay bu baax bi danga ko naan you're not using the right tool. You are not using the right tool. soo ko gaawalee mu nekk you aren't using the right tool. Tool mooy jumtukaay. Tool su doon dafa am luñ leen sant ngeen bañ ngeen bëgg a wax ne lii duñ ko def mukk dangay wax we ain't doing this. We are not doing this. léegi soo bëggoon wax xale yi góorgóorlu wuñ danga naan the children are not making efforts. The children aren't making efforts. kon dangay gis ne négative form bi dangay jël subject bi nga yokk ci be nga yokk ci not nga yokk ci verb bi nga yokk ci ing nga yokk ci complement léegi ñu dikk ci question form bi léegi soo gisoon lenn lu la jaaxal nga bëgg a wax xanaa damay gént danga naan am I dreaming. Am I dreaming. su la kenn waxoon lu la jaaxal nga bëgg ko wax dangay caaxaan wala danga ko naan are you joking. Are you joking. boo gisoon ay xale ñuy def naka sudul noonu nga ne xanaa ñi dañoo tàggoog seen sago danga naan are they losing their mind. kon dañuy gis ne ci question form bi dañuy jël affirmative form bi ñu weesale subject bi ak be. kon da ngay jël be nga teg ci subject bi nga teg ci verb bi mu ànd ak ing wante bu dee laaj bu ubbeeku what ngay jëfandikoo. kon su la kenn ne woon xam naa li nga nekk di def nga bëgg ko laaj lu may def danga ko naan what am I doing. soo bëggee laaj kenn loo nekk di def danga ko naan what are you doing. soo bëggoon laaj njiitu réew mi lu muy def ci télé bi danga naan what is the president doing on TV. suñu leen woowoon ci benn barab xamoo loo fay def nga bëgg a laaj lu ñuy def fii danga naan what are we doing here. What are we doing here. kon soo bëggee laaj bu ubbeeku dangay jël what nga yokk ci subject bi nga yokk ci doing. xoolaatal njàngale mi soo ko soxlaa. fii la sunu jàngale tey bi yem ba ci kanam ci yeneen jàngale. abonneel ngir dara bañ laa raw. Goodbye, see you next class.